asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum tubaarkalla ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mi dara tawul mu dolli dal dolli jàmm dolli wér si réew mi di rafetlu rek te wax ne nag neexul ba neex waaye nag Jomaay Sonko affaire bi yéen la affaire bi yéen la waaw te nag ma xamal gaa yi ngi liggéey gaa yi ñu ngi liggéey te balay yàgg incha allah rabbi dañ sant réew mi changé na xam nga yàgg naa leen ko junju ma ni yàlla bu jëlee réew jox ko ñi nga xam ni fu dërëm nekk si réew mi xam nañ ko fu suuf nekk si réew mi xam nañ ko yàlla ngi bëgg a dim réew mi muy Sonko ak Diomaye li lay wan rek ñu ngi liggéey da ngeen di xool semaine bi conseil des ministres yu mujj yi raxas nañu trésor ba mu set raxas la douane ba mu set raxas impôt et domaine te ñett yoon nag ñu dugal xaalis réew mi kon nga xam ni ñii xam nañ fi ñu jëm nit ñoo xam ne ñoom xam nañ fi ñu jëm xam nañ ko bu baax a baax a baax coow li lëmbee fan yi nag dëkk bi gaa yi bëgg ko yóbbu fu mu àggul muy coow député bi ñuy summi malaanum kii raayam nga xam nañ ko dudd ci coowul xaalis gaa yi bëgg ko yóbbu si affaire waaso àggul foofu Sénégal yi yeewu nañ kenn mëntu leen wax loo luñ bëggul loo ñu defaloon luñ bëggul xaalisu réew mi fu mu mën a nekk danañ ko jëli incha allah rabbi te it moom avocat mi yëpp gën njëkk a dugal yow nga ne avocat war a défendre nit ki toog ni coow lii ba nga ko yëkkatee ñi si daanu dina bari mais kooku avala te war a yow yaa war a maanaam défendre client boobu nga yow def avocat bii lu doy wax keneen ki ni dossier bi benn ñëpp ñuy coow avocat yi coow yi te gisaguñ dossier bi mais nu ñu koy gisee assemblée mënta gis dossier bi assemblée àttewul député bi assemblée dañu leen sant rek ñu dindi mbalaanum kiir laayam bañ mën koo àtte mais du ñoom ñoo koy àtte le CENTIF nañu ko liggéey nañu ko bind nañu ko sose képp ku mu soupçonné ni luubal nga sañ naa jébal sa dossier procureur mu jël dossier bi jox ko le juge d'instruction mu woo la député bi nag li yeexal affaire mooy dafa am beneen kii laay foog ñu tegg ko foog ñu dindi loolu rek mooy pa coow li mais ñoom ñu arrêté wul bari nañ lool ñu bëri téye nañ leen te coow jibul kenn yëg ko sax te nag gaa yi ngi joxe de ñu bëri ngi versé fi mu nekk te nag balaa kii raay mi du yem si waa ji rek dina am ñeneen ñu woo yàggatul wala yàgg di ngeen diggaat beneen député bu ñu rus mi balaa ndax coowul xaalis Sénégal nañ liggéey te bàyyi caaxaan te xam ne Diomaye ak Sonko dañuy soog commencé def wuñ sax at mars lañ fi def at te jéego yi ñu tegagul xel mën na seddal tey ba coowu Bakel bi amee dex gi débordé yàqi kër ku ne di wax lu ma leen waxoon nee naa leen bu dex gi delluwaatee mbay am fa tey jii ñoo nga ne pataas baa ngay jub mboq maa ngay meññ waa loolu bu ñoree tey jii mboq lu lañ si defal mboq daañ si defal lépp mën nañ see cere mën nañ see ceeb mën nañ see lekk waaw loolu du xéwal tey ñoom bu ñu seen tey fi mu nii dex gi debardawaat ñu nga fay bay lu leen neex fi ne waaw loolu sant yàlla ñu bëggoon ko politique yaay yi ma gis nii muy Diomaye ak Sonko nañ leen ñaanal ndax ñoom xam nañ fu ñu jëm te nag ku deful dara kenn du la woo
xam nga ñoom moom fekki wuñ kenn nit ñee wax ba dugal seen bopp gis ngeen arrestation yi ngeen di si ñi ñuy jàpp leen te du nguur gee leen fekk de ñoom ñoo wax ba dugal seen bopp. nit day xam li mu war a wax xale day xam lekkam loolu la dara wóorul ñëw si télé ay journalistes invité di la wax loo ngay wax bu ñu la dugalee fee la ñuy taxaw ñoom di commenter yow nga des mbaal te ñuy jot a mus ba dellusiwaat ñu si bari ñu duggoon kaso ba génnaat déggatoo leen gis ngeen alkaati du bàyyi dóor de billaahi bis bu ngeen demee gis nga seen ku si dem ba jàkkaarloo gaa yi da nga xam ne alkaati amul xarit mun bokk yoon rek waaw yoon rek kon daal di dellu ñaanal Diomaye ak Sonko rek yàlla gën a dëgëral seen taxawaay te may leen wér te lii ma gis day sama xel dal na de sama xel dal na lool na gaa yi bañ yàkkamti te nag gis naa ni même si nomination yi ñu ngi rectifier le tir ba si nomination Queen Biz ñu koy rafet lu baax ba jàng ju tey daal dem jàngi ami di jaasam tey na ma nañ ko commissaire Sadio gisal nañ taxawaayam si mbir yi kon sant yàlla ndax nag dëgg-dëgg ñoom ñoo xewoon ñoo bëri woon kon yàlla na yàlla wéral yàlla na yàlla dolli jàmm dolli fi dal te gën a taxawu suñu njiit yi ba lii ñuy mébét si réew mi yàlla sotal ko jàmm jërëjëf